asalaamualeykum dalal ak jàmm ci sunu chaîne Fathul Akbar TV fii dañu fi wanne lépp luy jàngaleem alquran l'islam bu leer. fii dañuy yëgle itam mbay mi ak yorunu jur gi ngir yokk liggéey ak yokk dund gi ci Sénégal. bul fàtt abonné ci sunu chaîne nga bësal cloche bi ngir nga jot lépp lu bees yàlla na suñ liggéey barkeel jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokk yi seetaan chaîne bi di Al Fathul Akbar TV ñu ngi leen di nuyu fi leen di nuyoo ci jataay yi ñu daan amal gannaaw juma def ay taaliqaat ci xutba yi nga xam ne imaama yi ñu ngi koy xutba ci masjidu jaamiu bu Kalasaan tey al imam Mouhamed Bachir doon jàkkaarloo ak ñun duñu xutbal ci wàllu julli ak i solo yi mu am ci islam ñu nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen dalal ci chaîne bi di wax al ustaaz asalaamaaleykum wa rahmatullah. al imam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bés bu màgg bi ci bésu aljuma di leen ziyaara te di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla na nangul ñu yàlla na yàlla may ñu yàggi ko taxawee di jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf ustaaz ñu ngi lay fay ñu yoo di wax amin ci ñaan yi nga xam ne ñaan nga ko di profito ci jamono ji ñu toll di ndokkeel bépp jullit bu nga xam ne yaa ngi fas yéene bokkale suñu sëñ bu mag Cheikh Ahmadul Khadim ci bésam bu mag bi nga xam ne dafa ko woote woon ngir ñu santale ko borom tabaraka wa taala donte ay maqaamam kawe na lool waaye moom dafa xeeb boppam ci sant yàlla mu ñaan mboolem jullit ci kaw suuf nga santale ko borom tabaraka wa taala kon ñu ngi ci ndokkeel jullit yëpp di ñaan képp nga xam ne sóobu na ci yoon wi ngir dem teewe la ci bis boobu foo mën a jóge ak foo mën a dellu borom bi tabaraka wa taala yàlla na la yóbbu si jàmm delloo si la ci jàmm. al ustaaz dañ ñëw suñu laaju tey yaa ngi xutba ak ñun ci li nga xam ne mooy julli ustaaz julli gu nga doon xutba lan mooy taxawaayam dëgg-dëgg ci islam. yaa imaam jërëjëf ci laaj bi julli lay suñ doon wax taxawaay ci islam dañuy wax ni taxawaayam ci islam daal mooy kenu bi yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na as-salaatu imaadu diin julli moom mooy kenu diini maanaam bu fekkoonte dañ ko doon misaal ci benn mbaar boo xam ne dafa am ay jiñ dañ naan jiñ bi nit ci digg bi nga xam ne moom moo téye mbaar mi ba tee mu wàcc mooy julli yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci beneen misaal ni imaadu diini as-salaat mu ni kenu diine mooy julli wa zurwatu sanamiha al jihaad li nga xam ne nag moom mooy jégéenam bu ñu ko mën a wax masalan tey bu ñu ko doon misaal ci daaba ju ne ni gëléem loolu dina ci kaw di jégéen bi ñu ni loolu wala sax yëkku nag ñu ni loolu mooy jihaad kon julli daal moom mooy islam moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na man aqaamaha faqad aqaama diini koo xam ne taxawal nga julli mu ni taxawal nga diini wa man hadamaha aw wa man tarakaha faqad hadama diin koo xam ne nag màbb nga ko màbb nga diin ku ko taxawal mooy lan mooy koo xam ne saa yu waxtu wa jotee di nga set ànd ak set jàpp julli ko comme nañ la ko santaane kooku ku ko def kon taxawal nga diine waaye koo xam ne da nga koy sàggane lu la neex nga koy defee waa bu waxtu wa jotee sax doo ko def kon dafa mel ni yow ak beneen jëf joo mën a jëf ci diine lu mu rëy rëy dañ naan kon yow kat yow amuloo diine moo tax mu ni li nga xam ne moo dox suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy monsieur Kone yi mooy julli yaay maam. jërëjëf Saas kon daal dafa mel ni pour nga bokk ci diini islam daal. gannaaw bi nga defee shahadataani yi. mooy ngay taxawal julli. comme ni nga ko waxee ci hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni. li dox suñu diggante ak ñi wedd yàlla. mooy julli. kon kuy julli daal mën nañ la considérer ci ñi gëm yàlla. ku julliwul nag mën nañ la place ñi gëmul yàlla. jërëjëf Saas waaw julli googu. dafa am ay waxtu yu nga xam ne dañ ko tënkee wala yow mi julli yaay nekk sa liggéey rek ba saa yu la sa xel jotee rek nga dem julli ji bu fekkee sa jot mayu la nga tamit nga xaar ba sa jot may la ko nan la jullit yi war taxawee ci digganteem ak wax awxaat yooyu. ay man jazakallahu xayran jërëjëf ci laaj bi julli dafa mel ni rek yeneen ñetti ponk yi ci islam lu mel ni weeru koor lu mel ni xaj
al hajju ashhurun ma'lumaatun julli itam borom subhanahu wa taala daf ni inna salata kanat ala al mu'minina kitaaban mawqutan julli dafa nekk loo xam ne ci kaw jullit yi lu ñu farataal la ci ñoom maanaam lu ñu leen war ci seen kaw la waaye tamit lu ñu waxtul la donte que nag dafa am ay xeetu julli waaye julli bi nga xam ne nag moom mooy farata ci kaw jullit bi moom la ñuy tuddee salawatul xams julli juróom lu mel ni suba lu mel ni tisbaar lu mel ni takkusaan lu mel ni timis lu mel ni jeewe ci biir loolu itam benn bu ci nekk du jaagee ni heure bu mu la neexee rek wala heure bi nga amee jàppandal rek nga koy def bu dee julli suba dafa am waxtoom mooy saa yu nu mu tudd fajar xare ba bala jant bi fenk bu dee julli tisbaar saa yu jant bi nekk ci tënk saa yu jant bi nekk ci digg asamaan si naka noonu lay demee ba jant bi wàcc nga xam ne da foqaaw yi dañ ne ci ngirum Maalik boo taxawoon nga xam ne mën nga boo taxawee sa jëmm jant bi mi ngi fenk leer nga taxawal sa jëmm jublu soowu jant bi tolloo ak sa bët nga xam ne tey sëgguloo si giwuloo foofu tàkkusaan commencé na kon tisbaar ak tàkkusaan ñoom ñaar ñoo ànd ba jant bay sox timis itam saa yu jant bi sooyee ba nga xam ne nag leer na ne jant bi sono dugg na foofu timis jot na moom itam ba bala shafaqul ahmar maanaam xonq-xonq yi nga xam ne mooy nekk ci gannaaw bi jant bi sooyee saa yu fàddoo jee jot na ba balaa fajar di xar kon julli benn bu ci nekk dafa am waxtu woowa nag nit ki saa fekkente ne amul ngànt dafa ko war mu def ko ca waxtu woowee kon julli lu ñu waxtoon la ci kaw jullit yi loo xam ne lu ñu warul la ci ñoom du leen ni mu la neex nga koy defee du heure bu mu la neex nga koy defee yaay moom jërëjëf Oustaz kon dafa mel ni julli daal du saa yu la neexee rek nga julli wala nga am benn waxtu wu ñëw nga toog nekk sa yitte ba beneen waxtu ñëw nga boole leen ndax dégg na ci benn xadis bi naan képp nga xam ne boole nga ñaari julli judul ngànt yi la nangul fa faqat ata baaban kabiran min abwaabi wallahi ci bunti bàkkaar yi jërëjëf Oustaz kon kii nga xam ne mooy taxawal julli ci waxtu wi kooku moom mi ngi ci yoon léegi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ñi sàggane julli dañ koy tënk rek ci ñi nga xam ne dañu bàyyi julli wala dañ koy tënk rek ci ñi nga xam ne tamit dañ dul julli ci waxtu wi ñoom ñaar ñëpp ci ñi sàggane julli la ñu bokk wala kenn ci ñoom mooy ki sàggane julli ñoom ñaar ñëpp def nañ musiba waaye ki ci gën a am musiba gën a dal nag mooy ki nga xam ne moom dafa bàyyi julli nag dafa bari ay xeet dafa am koo xam ne moom dafa bàyyi julli rek julliwul moom lu ngi rek moom gëm na ni sax julli am na waaye jàpp na ni temps mayu ko ka wala moom kat julli gi moom mën na xaar ba am jot wala ba àgg ak yenn âge doo koy def kooku mën nañ ko dugalee sax ci ku sàggan julli imma ki nga xam ne nag dafa bàyyi julli nga xam ne moom dafa weddi ne julli amul wala mu ne julli sax am na waaye man maa julliwul kooku dafa am lu islam sant ci moom am na ki nga xam ne dafa lànk bañ ko def nag te ni jullit la bokk ci daayiratul nu mu tuddati islam te nangul julli kooku islam dafa am nu mu attee fooku bu fekkee ci dëkk boo xam ne sharia la ñuy wéyee kooku attekat bi daf ko war a woo bu fekkee dafa saxal ni moom dafa bàyyi julli sharia islam dafa neenal benn tam ki nga xam ne nag moom dafa ne man kat gëm naa julli waaye nag man dama julliwul kooku sharia da ko woo tuubloo ko ci kaddu googu mu wax bu fekkee tuub na ko baax na bu ko tuubul sharia dafa neenal benn tam am na ki nga xam ne nag daf ko doyee dal nga xam ne moom su ko neexee julli su ko neexee di julli kooku itam dafa am ñaari acte yu ci am kooku bu fekkente ni imaam yëpp na ko imaam war na ko woo waxtaan ak moom bu fekkente ni imaam waxtaan naa ak moom mu bañ imaam daf ko war a numu tuddati li ñuy plainte wax de plainte daf ko war a yóbbu ci attekat bi xaadi bi attekat bi boobaa dana ko xool moom yan sanction la koy def imaam da koy tëj ay quelques jours wala da koy tëj ay weer wala dafa am nu mu koy xañ mu dee bu fekkee moom ku gëm liggéey la mu xañ ko liggéeyam wala ba mu d'accord ni moom mi kat dana taxawee julli na mu ko war a taxawee bu ko defee kon mu bàyyi ko mu dem mu continuer julli waaye nag jullit bi nekk ci biir julli ci rek du wuyoo nu mu tudd turu jullit ni julliwuma ci dëkk boo xam ne sharia lañ lay attee nga bàyyi ñu bàyyi la nga dem noonu déedéet du dalay neex nga def dalay naqari nga bàyyi déedéet inna salata kanat ala al muminina kitaaban farata la mawquutan luñ waxtul la fardu nag buñ ko waxee mooy force la nga def du lay neex nga def ka baa mu naqari la nga bàyyi jërëjëf Oustaz kooku daal kon kooku nga mujj tudd moom ala kulli haal dañ koy pini ba mu nangu dellusiwaat ci yoon yu mu war a jaar ñu soog koy delluwaat ci ay droit am jërëjëf Oustaz beneen bi laaj bi mooy ki nga xam ne nag moom fonk na waxtu yi naam dina julli ci waxtu yi waaye nag bu ñëwee day li olof di wax këppal taxawaaye du mat xëy na alquran ya du set
du yegg sujjóot ci ak rukkoo yi tamit day ñëw rek sëgg sigg yi def ay mouvement daal kooku nag fan lañ koy classé moom jazakallahu yaa imaam kooku dañ koy classé moom itam ci rafidine yi kooku ku saggan la kooku ku doy del islam la bu fekkee xamul dañu ko demal nga xam lu ci ndax faarifu ni xam lañ taxamul